salam alaykum wa aduna assalam alaykum wa diaspora bi man pende gisse mang len ni wo ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi nga xam ne heure heure amna sax ciabi fété le ginnaw tubarkala defo dara ciabi fété le ginnaw waye baxaw djum ak djibi tubarkala masallah ñokoy def man pende gisse ma ñew fekk ci len ci and ak ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi nga xam ne heure heure amna sax ciabi fété le ginnaw tubarkala defo dara ciabi fété le ginnaw waye baxaw djum ak djibi tubarkala masallah ñokoy def man pende gisse ma ñew fekk ci len ci and ak assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa diaspora bi man pende gisse mang leni wo ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa diaspora bi man pende gisse mang leni wo ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa diaspora bi man pende gisse mang leni wo ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa diaspora bi man pende gisse mang leni wo ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa diaspora bi man pende gisse mang leni wo ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa diaspora bi man pende gisse mang leni wo ci besu sargal jigen kenn ku ne xam na ne le 8 mars la le 8 mars dañuy sargal jigen wa yeen jigen lañuy sargal ñu ni les détenus de campenal yeen jigen lañuy dem séti moñ ñi ciabi fété ginnaw yeen jigen lañuy dem séti